lii mbokk yi waxoon ma wax ko nag ñaari tomb yi nga xam ne moom la ñu junj rek la. bu njëkk bi mooy ay mbokki taalibe yoo xam ne dañoo ànd di liggéeyal sëriñ bi yoo xam ne war nañ ko bàyyi xel ci seen diggante. ñaareel bi it mooy ay taxawaay yi nga xam ne wala boog lenn ci taxawaay yi nga xam ne Cheikh Rafal am ci yoon wi luñ ci war a royee ñun ñi nga xam ne ñoo fi ne ngir jima taasu ca barke boobu noonu. li ci jiitu muy mbokki taalibe yu ànd liggéeyal sëriñ bi yu ñu war a bàyyi xel li ci jiitu mooy xéewal gu mag googu leen suñ borom defal subhaanahu wa taala ba boole leen ak sëriñ bi nga xam ne daf ne woon nafaani naafiu nafan jazaba lii xalba kulli faisin fan jazaba ne suñ borom mi jariñ na ma njariñ loo xam ne képp ku nar a texe ëllëg suñ borom dina xëcc sa xol mu jëm si ci man. kon kooku bokk ci moom du mën a calculer moo ciy boole nit, du mën a jàng moo ciy boole nit, waaye tawfeexi suñ borom rek mooy tax nit di mën a bokk ci waa këram. kon ku bokk ci ku baaxee noonu su leen suñ borom boolee liggéey yu mel nii ñu di ko ànd di ko def te yàlla rek tax jamono ju ne war nañ di bàyyi xéwal bu mag googu leen suñ borom bàyyee. te ahlu tasawuf dañuy naan wax bu yàgg loolu sax sëriñ bi dana koy faral di mu lu bari ci ay mbindam ne xéewal saa bu ñu ko santee xéewalu suñu borom bu ñu ko santee ca nañ ko war a santee dafay des saa bu ñu ko santul nag mu dellu muy an ni'matu in shukirat qarrat wa in kufirat farrat. moo tax suñu borom giñ ne la in shakartum la azidannakum giñ naa ne feeg yéen ak may sant wala bu ngeen ma santee dinaa leen dolli di leen dolli ba ngeen yëg ne dolli naa leen la in shakartum la azidannakum. kon mbokki taalibe yu ànd di liggéey sëriñ bi li ci jiitu mooy ñu bàyyi xel loolu sëñ bi wax mu yaa rabbi ja'alil muridina maa fi xisnikal xasini wa shamlaj maa googu mooy mbooloo mi na nga leen takk na nga leen takkee ba ñu ànd ba ñu nekk benn. kon bennoo googu sëriñ bi naka jekk da ko bëggoon ci waa këram gi. kon ñëpp ñu ànd di liggéey war nañoo bàyyi xel di liggéey sëriñ bi war nañoo bàyyi xel bennoo googu ci seen biir. bennoo googu nag dana baax bu fekkee différence d'âge daa am ci mbooloo mi ñenn ñu ci nekk di xool ña ca des bëri leen war a xool mag ñi féete kaw di xool bëtu yërmande bi muy waqil kabirahum warham saghirahum ñi nga xam ne ñoo féete ndawit di bàyyi xel ñi nga xam ne ñoo féete mag. ndax léeg-léeg yu mel noonu buy amit choc dinay faral di am ci gisiin yi nga xam ne moom la ñu am ndax ñàkk bokk jamono gi waaye lépp ñu xam ne ci sëriñ bi lay tàmbalee di delluwaat ci moom. kon yu mel noonu rek mat na cee bàyyi xel mbokki taalibe yoo xam ne dañoo ànd di liggéey it bokk na ci yi ñu bala bàyyi xel seen biir mooy ñuy soppante te yàlla rek tax. te loolu xam ngeen sëriñ bi fekkoon na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ko julli ñi bu yàgg ne leen du ngeen dugg aljana lu dul ne da ngeen a soppante du ngeen dugg aljana lu dul ne da ngeen a am ngëm gu mat sëkk te seen ngëm gii du mat mukk lu dul ne da ngeen a soppante ci seen biir da ngeen a yéenante ci seen biir li ngeen yéene seen bopp. loolu moo sëriñ bi daana ci soññi jamono ju ne ba am na sax fu muy wax ne am na ñaari baat yu ne ci alxuraan yoo xam ne képp ku koy bàyyi xel doo noonoo kenn muy inna ak innama ne inna gi mooy inna shaytaana lakum aduwwun shaytaane kat seenub noonu la. nee na loolu bi ko suñu borom waxee ci la jullit ñi war a xam ne benn noonu lañu am kon mooy shaytaane loolu leer na. nee na ak innama mooy innamal mu'minuuna ixwa mooy ñi gëm yàlla ay mbokk rek lañ ndax innama day def li ñuy wax xasal mooy day tënk maanaam teg innamal mu'minuuna ixwatun tekkiwul ne jullit ñi ay mbokk lañ waaye jullit ñi ay mbokk képp lañ loolu lay teg. kon sëñ bi nee na ñaari baat yooyu ku ci bàyyi xel di nga xam ne fu jullit ne sa mbokk la di nga xam ne benn noonu képp nga amit mooy seytaane wala iyaazu billah. kon soppante googu it war nañ am ci mbokki taalibe yoo xam ne dañoo ànd di jëflante ak di bàyyi xel jikko jëflante bu rafet ci jikko yooyu sëñ bi ñaan ci lu mel ne matlabu shifaa yi am na ci matlabul fawzani waaye lu mel ne matlabu shifaa yi wajal saxiirana yuqirul kabir wajal kabirana yu'inu li saxiir wajal xulubana ala tawaadudi muy wéy na nga def ñu mag ñi yërëm ndaw ñi weg mag ñi nañ soppante buñ xuloo buñ boddikonte buñ wanante ginnaaw buñ xëccoo ba ñuy mujj nekk xataa nasira muslimina xaashiin wa muminina muxlisina saalihin nañ saxal ñu ci jikko yooyu bañ mujj nekk maanaam ci gàttal jullit yu mat sëkk liñ leen doon doye. kon loolu it bu ko sëñ bi di ñaan taalibe yi ñoom niñ ko war di déggee mooy wajaal yooyu yëpp ijaalu la wala kunu wala iqtafu mooy na ngeen mel nii na ngeen roy jikko yi may wax suy wax ak suñu borom da ko koy ñaan waaye taalibe yi ñoom ni ñuy jëlee message bi mooy loolu dañuy dox jëm ca ñaan googu suñu sëriñ bi ñaan suñu borom subhaanahu wa taala ak nag yéeneente aw yiw ci seen biir di ko wax di ko jëf. xam ngeen sëñ bi ci njaareem nee nañ am na bis mu fekk ñenn ci mbooloo mi ju toog mu ne leen mbaa biddantiwu leen ñu ne ko déedéet mu ne waa ku bëgg wërsëg daaw ko def de
daane nag dama leen doon bëgg a jox tul xëy na ñu jàpp ne danaan nañ bind li di ko takk wala nañ koy naan mu ne mu xaw a àgg suuf tomb ñetti tomb daan ne bul def kenn lu bon bul wax kenn lu bon bul yéene kenn lu bon ne soo ko defee ku la wax lu bon lii wala mu def la lu bon lii wala mu yéene lu bon lii ci kawam dong lay këppaat daan ne daal di jug dem ba leen fa ne leen tula ngoog joo xam bu ngeen ko takkee du toj mukk jug dem bàyyi leen fa kon sëñ bi rëdd na yoon wi nga xam ne mooy tax nit ki am jàmmi biir ak biti maanaam li ñuy wax conscience tranquille loolu moo koy may nit mooy waraa fi kulli xalqin xaqa man xalaqa jaam boo gis rek nga xool jëmmi suñu borom subhanahu wa taala ji nga xam ne suñu borom bindeef yëpp bëgg na leen bindeef yëpp bëgg leen moo tax mu bind leen léegi nag bëgg googu dañ ci du toll la nag ni mu seppee doomu aadama yi ci biir bindeef yi ba wax wala xad karram naa bani aadam noonu la jëlewaat nit ñi di ci seppe ñi gëm di ci seppe xam naa ne ñi ànd ak sëñ Tuubaa ci ñoom ci gën a sepp moom ca lañ bokk loolu moom amul sikk muy xéewal goo xam ne kon dañuy sax rek di ci sant suñu borom subhanahu wa taala fii jamono tollit murid yi ànd di liggéey sëriñ bi lu ne war nañoo bàyyi xel lu sàmm seen pas-pas ndax lu ko yëngal yomb la ci jamono ji ñu nekk xëccoo yeeg kër-këri àdduna yeeg politique yeeg yooyu yëpp yu mënta ñàkk la ndax ci kaw suuf lañ ne te dañuy dox doxinu doomu aadama waaye suñu pas-pas dañ koy seppi ci yooyu teg ko ne loolu moom bokkut ak yooyu lépp loo xam ne mën naa xajamal suñu pas-pas wala mën na ci dugg loolu moom dañoo war a xam ne loolu bokku ci du lu ñuy waxaale du lu ñuy négocier daal loolu moom bokkut ci lu ñuy waxaale loolu it ci yoon wi dafa am yoo xam ne dafa sax ay constant la am yoo xam ne yu variable la yu mën a soppi ko waaye suñu du lu dara mën a rax du lu ñuy waxaale du lu ñuy toog di ko négocier loolu tam suñu digganteeg sëñ bi daal moom loolu warut a bokk ci yi nga xam ne war nañoo bàyyi dara di ñëw di ci def benn jeexit ci ñaareelu tomb bi ngir ma tënk ndax waxtu wi xëy na fanweeri minute rek lañ ma wax mooy ku mel ne Cheikh Rafal royukaay buñ ko mën a def ci taxawaay bi nga xam ne amoon na ko ci yoon wi mooy rek kon murit bi sëriñ bi bëgg ni mel mooy lan ndax Cheikh Rafal mooy prototype mooy benn ci modèle yi nga xam ne sëñ bi moo leen génne ci école am loolu bi ci jiitu mooy lan mooy ñu li Cheikh Rafal njëkk a gën a fëse te nga xam ne yoon wii ci la ñuy rawante te mooy bëgg sëñ Tuubaa radiyallaahu anhu warda loolu ku ne xam ne Cheikh Rafal njëkkut a ñëw ci sëñ Tuubaa njëkk fee jéblu xam nañ ñu baree bari ñu ko njëkk a jéblu waaye nag am na may googu suñu borom defal ak tawfeex bi mu ko defal ci sëñ bi mu ñëwee ba bëri na yoo xam ne moo ko njëkk a def ci sëñ bi loolu sëñ bi ci boppam seereel na ko Cheikh Rafal ndax nañ ne ci njaareem mas naa wax ne Cheikh Rafal ne Ibra Fall gërëm naa ko ndax na ma yàlla daf maa def noonu waaw loolu nee nañ sëñ bi daan na ko wax ci njaareem moo tax sëñ Basiiru day wax ne sëñ bu mag bi mas na koo nettali ne ko kat am na bis ci njëlbeenu yoon yi mu ànd ak Cheikh Rafal ci dëkk boo xam ne soriwul Mbàkke Kajoor nee na bi may jàpp ba yàgg muy dëkk ndox mi di ko naan ak di ko diwoo nee na sëñ Basiiru nee na sëñ bi ne ko te li ci gën a yéeme mooy man loolu mësumaa gis kuñ ko defal moom Ibra Fall it mësu koo gis mësu koo dégg da koo def noonu rek mu wéy sëñ Basiiru nag ne loolu sëñ bi mësta sàkku ci kenn ci mag ñi ñu di ko defal yooyu waaye fees gi mu feesoon dell suñ borom bay tuuru moo tax mujj gi mënatuñ koo muñ ñuy doxal moom ci anam googu mu wax ne bëri na yu mel noonu yoo xam ne Cheikh Rafal ko indi ci daara ji bi mu ñëwee ber sëñ bi ci gàttal li sëñ bi wax ne nazaani minal waral baaxil xadim ne suñu borom bu mbindee fi nekkee nii da koo seppi ci seen biir ber ko fële loolu lay wax ne nag Cheikh Rafal da koo def noonu ko suñu borom def kon ñu nit liñ ci royee mooy jël sëñ bi def ko noonu rek ber ko fële bu ko ñëpp beree ñu ber ko bu ko ñëpp berul tamit ñun beroon nañ ko démb barki démb loolu mooy roywaay bi ñu ko war a roy kon ci bëgg sëñ bi ak teg ko fi ñu ko war a teg ak it lu mën a ñëw bañ a yëngal suñu pas-pas ci sëñ bi ñu bañ a soppi ko mukk sëñ Fallou nee na ci njaareem mooy lu weesu fanweeri at bi sëñ bi wootee nee na toog naag sëñ Cheikh Rafal ndax sëñ Fallou bi ñuy woote yoon wi fekkut mu gën a àdduna nee na sëñ bu mag bi génn bàyyi leen mook Cheikh Rafal jox leen aw ñam dugg ci biir nee na mu ne Cheikh Rafal nañ xewlu mu wax ko baat boo xam ne mooy nit du bokk ko sangam daal ci gàttal sëñ Fallou di xewlu nee na moom ndax sëñ bi newoon na leen xewlu leen ba yàgg nee na mu joxoñ fi sëñ bi dugg ne ko wax ko Cheikh Rafal ne ko yéen ñi ko xamoon démb ca Mbàkke Kajoor maanaam sëñ bi ndax am na lu soppi ko ci moom boobaak tey nee na Cheikh Rafal ne tekk ba yàgg mu ne ko bu fekkee daal am na lu soppi ko ci moom mooy karaw gi bu njëkk da ko daan bàyyi muy sëq te léegi da koy wat ne ko loolu dong laa seetlu lu soppi ko ci sëñ nee na ñu toog tuuti sëñ bi génn bi mu ñëwee fekk leen ñu toog mu ne xewlu ngeen sëñ Fall lu wax ko li Cheikh Rafal wax mooy nanguwuti xewlu nee na sëñ bi daan ne cay Ibra Fall moom de moom Mbàkke Kajoor ba léegi moom dara soppi ko ci moom daal di leen tontu ci liñ doon waxtaan ci ginnaaw kon loolu it mooy li fi jaar lépp ceex geeg loolu lépp fa mu tegoon sëñ bi ba mu jébbaloo ci moom jugut foofu ba tey
kon ñu ne suñ pas-pas suñ digganteeg sëñ bi faaw ñuy bàyyi xel di ko teg ci noonu ak nag jeex tàkk ci sëñ bi ba yamalewu ko dara teggin yu mat sëkk digganteem ak sëñ bi wax nañ ne léeg-léeg bu ko sëñ bi mas na ko yónni dara di ko wërloo sax gëm ne du ko wax déet mukk bi mu ko ne ndax gis nga ko da ko ne maa ngi koy bëgg a gis te gisu ko boobu waaye du ko ne gisuma ko bi mu ko laajee mu ne ko dama koy bëgg a gis sëñ bi xam ne gisu ko kon teggin yooyu ñu war a am suñu diggante ak sëriñ bi it yuñ mën a roy la ci ku mel ne Cheikh Rafal radiyallahu anhu wa arda ak nag alal ji ñu suñu borom jox ñu nangu koo def ci yoonu yàlla ci toolub sëriñ bi taxawu na fu ne sëñ Tuubaa Cheikh Rafal mii taxawu na fu ne sëñ bi ci alalam ci pas-pasam donte lim yor lépp sëñ bi ko jox ñetti at la jébbalu ci sëñ bi tarbiyewu ñetti at sëñ bi seexal ko ñetti at la fi dundaa ginnaaw sëñ bi waaye nag bi mu seexee ba ni mu fi jógee lu mu am jox na ko sëñ bi sëñ Basiiru nee na bi sëñ bi demee ci géej gi mboolem mbokk yi nga xam ne seerafa sëñ bee leen waroon di taxaw da ko faa féete sëñ Basiiru ne fàttaliku naa ba tàyyi yan yu diis yi ñu daan yóbbu Mbàkke Bawol ca kër sëñ Moor Jaar mii magi sëñ bi te loolu Cheikh Rafal da ko doon def di ko fa joxeel sëñ bi ngir bu fi nekkoon moom la wax te bu fi nekkoon dina ko def nee na ak mbooleem ñi nga xam ne bi fi sëñ bi jógee tumuranke nañ ndax sëñ bee leen doon jàpp daal na leen taxaw nee na daan na leen taxaw moom Cheikh Rafal ngir jëmmi sëñ bi rek sëñ bi bu jógee ci géej gi ñibbisi fii Sénégal ginnaaw dogalub suñu borom ki ëpp lum ci dox mooy Cheikh Rafal ci Carpo moomu ni mu ko jàppale woon ci Ndar ba mujj nekk député ci topp yëpp mës a jug ci loolu mbak gànnaar gi ba fa sëñ bi nekkee këyit wi ñu jox sëñ bi autorisation ngir mu ñibbisi waa Sénégal Cheikh Rafal la ko jëlee Ndar yut ko sëñ bi gànnaar jël ko bagage yi indi nga xam ne fu sëñ bi mas a nekk moom jenn yitte la am mooy di jege tubaab bi di fexe nu mu leen xamalee Cheikh Ahmadou Bamba mii li ne ci moom dëgg-dëgg wan leen ne leen kii bu ngeen ko xamoon di ngeen dellu ci ginnaaw ci ni ngeen taxawee ci moom kon di xitmaal sëñ bi ci fexe ba foofu bind ngi fii kon ci image u sëñ bi nuñ mënee fexe ba di ko wanee ni mu doon dëgg rawatina ku ne ci barab yu mel nii nga xam ne dañuy dégg rek sëñ bi mën nañ koo dégg daje ku mel ne man mu jëfee nu bokkut ak ni sëñ bi bëggee ñu àtte sëñ bi ci man te fekk sore nañ lool moo tax sëñ bi daana wax mag ñi ne leen ba bokk leen ci ñuy yàq sama der ñu ne ko fa suñu ko yéene mu ne leen ndax xam ngeen ko ñu ne ko ku ñu ci dimbali ñu jël mu ne leen yàq sama der mooy jóge ci man ñu di la gis ci lenn lu naqar yàlla wala lenn lu suñu borom digle kenn du la ci gis loolu mooy jóge ci man ba noppi di yàq sama der kon loolu it aw sas la woo xam ne fu ab murit ne li si ñëpp laa waxoon ne loolu sayu matt la woo xam ne benn murit attunu ko waaye ku ne da nga ciy téye genn matt googu nag da ngay fas yéene booy dox da nga koy ŋàbb booy toog da nga koy téye booy nelaw sax sa loxo day jóg ci kaw waaye doo ko bàyyi mukk mu laal suuf loolu it kon maanaam responsabilité individuelle la ba noppi doog a nekk luy collectif ñëpp di ko bokk loolu it kon ci yi ñu mën a roy ci Cheikh Rafal la bokk taxawaay bu am solo boobu moo ko mayoon ba sëñ bi bu ngeen gisee ci mbind yi nu ne la koy woowee mujjoon na sax di ko woowee xadimi maanaam sëñ bi li mu doon ci yonent bi sallam doon ab liggéeyaay konam mujjoon na di woowee loolu Cheikh Rafal ilaa xadimi Ibrahima Fall di ko woowee muridi gis nga bi muy dem ci géej gi nee na gaal gi ma nekkoon Cheikh Rafal fekk na moom fa tàggu ma wajaahu fi fulkihil mashhuni muriduhu ayya fatam mamhuni wa waada al murid summa rajaa ila al jazirati bi xalbin wajaa wax ne Cheikh Rafal fekk na ko fa xol bu jeex xol bu metti ngir sëñ bi yóbbu gi ñu koy yóbbu Cheikh Rafal sëñ Basiiru nee na Cheikh Ibrahima Fall nee na ko sëñ bi da ko ne dem leen te sax ci topp yàlla te xam ne daa am lu may liggéey te ñëw ñu bokk sëñ Maru bëggee nee na sëñ bi da ko ne dem leen te xam ne li ma fi ba ak xat sax du ci damm dénk naa leen yàlla mi nga xam ne mosuma koo dénk dara ba am ci lu mën a xari mag ñi foofu lañ nekkoon ci sëñ bi mooy fees dell jeex tàkk ci moom taluñu dara biñ ko ñàkkee àdduna tukki ci ñoom biñ ko gisaatee seen lépp baax loolu nag taalib yi yëpp it foofu fi lañ war a góorgóorlu war feeñe looloo ko mayoon ba Lamp Fall ji ci nekkuk sëñ bi lañ ko tuddee woon Cheikh Ibra Fall Lamp Fall gii ñu naan sëñ Fall loo ko tuddee soroor bi mag ñi daan nañ ko woowee noonu laata ñu koy tuddee soroor bi ci mbindi sëñ baa